bari so na nga def sante yalla ci lo nek ñi ngi sante bu baakha baakha ba gis nañ ne Sidi Diop mu ngi wara def comeback nek lo xamne askan bi yep ñu ngi koy xaar tay nan nga xaaré yowit bëss bi wa paré nañ rek comme niñ ko daan paré rek mais soir tay bi da ci raw quoi soir tay bi dafa nek soir bo xamne dañ ko soxla wa parce que yo yaakar artiste mom chaque jour da am luy manké Sidi amul dara luy manké ci aduna lu dem rek dina am lu ñew chaque jour rek wa comme lima la ko doon waxé rek mbubu bu xat la quoi lu bon mom mo tane tatu nen Sidi non la ko yalla jaglé quoi ta tay inshallah rek bo len duggé ci bi di ngeen gis lolé musul ci aduna di ngeen gis ambiance di ngeen gis way di ngeen gis tamit public bo len musul gis sen aduna mu melni Sidi gaay dañ ko commencé di xex ha set do lolou tamit non nit mom bu la dakaje jotula manam lu mu for la koy sandi billahi xam yow da ngay seran football nga mëne équipe 7 ba paré yor bal bi di s'amuser quoi des fois nga délo ko ba ci goal bi indi wat ko di fo ak ñom mom non la mel ba tay wayul 16 ans de carrière xam nga yagul japp len di len bëgg ray hein xalé bu ndaw juddu demagul fenn ñi fi fekkon ñepp mu jëlé len fi di len tek lu metti ko essé xam nga né lu mu ci doli xam né aduna tukki mais ñun dañu remarquer ben échec bo xamné idi mom tamit kay des Sidi daf ko def parce que gis nañ walé temps yi mu té affaire bi bu baaxa baax Sidi dafa luddul créer buzz artiste sam yi dañu daw ta daw ñu yow xam mo échec da ngay dég échec rek non buzz bu échec na parce que gaay daw ñu dé ta ñu waxtan xam nga lan mo échec xam nga tay artiste yag nañu yobbu SAF wala ñu yobbu orchestre ñuy daw té kenn du len dégg mais mom yalla da ko sutural motax lu mu def rek day am Sidi lu mu def day siw essa yaay deug fay waxe xam nga yusnu yobou nañ ku ne mu daw yobou nañ fi mortal fecc ken mu daw yobou nañ fi ku nek mu daw degoko mais Sidi la yalla dogal ci mom lu mu def day neex daw bi gaay ñu fayu len même yeen yi nga xam ne yeen ci gaay yembal di ñew sax so len pare pass rogu yeen koy kolo kolo ñi wax lo nonu dañ wax len neex rek Sidi kessa la soir ngay ñew soirem encaissé jël ticket yi man ñuma neex lay jox ticket man ñuma neex soir ñuma neex lay jox ticket ñi suma neexé ticket yi dama koy nangu yobou len VIP force lolu sama digënté ak man ak mom la ak yermane bi mu am ci ñun bu ko neexon 5 bi ni entrée ten taw la ngay def VIP 20000 wala 25000 mais naxul kenn chaque jour mi dimbalé ay fansam ba ni ay fansam contané rek lay wër ci aduna 5000 la ko def VIP 2000 musicien ci contané lañ dëkk wa dañu daw ñom dañu daw dañu def lu neex té ñi dawal ñi ngi ñëw benn par benn tay mën ko jissi del ku ci melni ñu wara ñëw tay papa ndjay ñu ci biir waaw amna benen surprise bo xamne ni ngi ko tuddu mais surprise bi gennul ndiap te ci kanam tout dina ñu la est ce que lool nekul won genre complot surprise pour amad buzz Sidi complot du complot kenn Sidi mom turam rek buzz la turam rek buzz la Sidi Diop lool rek dara la bac serigne salou mbake ñun dara duñ tey ci aduna pour Sidi mi rek gaay dañuy wax sono sen bop affaire yoy nonu mais ki non dara du ko tey billahi day avance ci art du musa delu ginaaw. Okay. Dégganté nañ. Okay, merci.